Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe ñi ngi leen di nuyu bu gën a sell ci lislaam moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngeen di àndaat ak seen mbokku Cheikh Mouhamad Fadal comme ni ngeen ko miine ñu ñëw ci teb yoo xam ne dañ koy def ci koor gi insha allah nga xam ne bis set dañ koy jagleel ak temu boppam insha allahu taala. programme yi xam naa ni muy tëddee nag mooy dañuy wax ci ngëneeli koor ak farataay koor ak sunnaay koor ak li nga xam ne moom moo aji ci koor liy defar koor ak liy yàq koor insha allahu taala. xam naa ni daal programme bi noonu lay demee. ñu ngi ñaan nag suñu boroom may ñu kàttanal ñu dëgëral ñu dimbali ñu ba nin ko bëggee ñu man ko koo defee insha allah. xam naa daal ñu ngi ciy woo ñëpp, waaw di ñaan tamit ñëpp rek ñu abonné like vidéo yi partage bu ko defee liggéey bi mën a jëm ci kanam insha allahu taala.